أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi nga xamante ni yéen a ngi suivre Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen épisode ci yonent yàlla Youssouf alayhi salaam Youssouf nag gis nga wax na leen ni dafa takk papa ji léegi nag Yaqub mi ngi noonu xam na ni xale yi am na luñ bëgg ci digganteem ak Youssouf waaye bëggu leen ko wax bëggu ko leen ko leeral léegi nag doom yi ñu ngi ñëw laaj Yaqub ni ko dañoo bëgg ànd ak Youssouf dem ci àll bi foofu yi waaye Yaqub gàntal na leen maanaam bañ na ñu leen daal Youssouf bàyyi leen ko mu toog ak man rek ndax ma koy wéttali ko di ko sàmm Youssouf xale la waaye ñoom xale yi bëgg nañ rek ànd ak Youssouf toujours ci àll bi pour man koo sàkkal pexe ndax daal ñu wax seen papa ji bañ mais mi ngi wax ni da ngeen maa bëgg a séparer Youssouf rek bàyyi leen ma daal ma toog ak Youssouf léegi nag xale yi convaincre nañ Youssouf maanaam ñu ngi koy wax àll bi ni mu neexee maanaam foo bi ñuy foo ci àll bi dàqante bi ñuy dàqante xam nga xale loolu foo la bëgg livre la bëgg léegi ñu ngi koy wax ni ko àll bi parce que ñoom ñooy dem toujours di sàmmi léegi nag ci sàmmi googu nag ñu ngi koy raconter àll bi ni mu neexee niñ fay foowee di bëre yu demee noonu ba Youssouf moom bëgg na ànd ak ñoom dem ci àll bi maanaam Youssouf nag daal di dem tàggu papa ji bi mu demee nag tàggu ko papa ji boobu mënatu la bañ ndax Youssouf moo ko tàggul boppam mu daal koy bàyyi mu ànd ak xale yi léegi nag convaincre nañ Youssouf ba nga xamante ni nag tàggu na papa ji dem ànd ak ñoom Yaqub nag xam ne mi ngi dem mu ne ko kaay bi mu ñëwee nag mu solal ko benn yére muy yére yonent yi yére bi nga xamante ni ko nekk yonent yi nga ko sol te moom mu yor ko nekk yonent bi daal koy jël jiitalal ko Youssouf ci biir daal koy solalaat yeneen yére nag tegal ko ci kaw daal di dem nag ci Youssouf nag léegi mi ngi noonu ànd ak xale yi dem ci àll bi dem ci tool yi maanaam dem sàmmi mi ngi noonu dem na ànd ak ñoom mais nag Yaqub moom am na lu muy yëg ci yaramam am na lu muy sentir parce que daal xam na ne dem gi neexu ko xam nga nitu yàlla moom toujours rek dafa am loo yëg ci sa yaram waaye nag comme que xale yi loolu lañ bëgg Youssouf ci boppam loolu la bëgg li ñuy wax ni paxe amatul daat koy bàyyi mu dem Youssouf nag léegi sol na yére bi teg ci yeneen yére nag mais yére boobu la jiital daal di ànd ak ñoom dem ci àll bi léegi bi mu demee nag ñu commencé foofu mais dañoo jeg ba caag rek gis nga Yahusa mooy magam boobu daal koy xëcc daal koy dóor daal koy sonal foofu léegi nag foofu ngi commencé di ko sonal di ko dóor mu ne waa Yahusa yoon seen foofu bi métti na de nii ngeen di fawee ñu ko yow ñu lay rey nga naan foofu ñu de fi nañ laa bëgg a rey daal koy commencé nag di ko dóor gis nga di ko paasante ku dóor jox sa morom keneen dóor bañ xaw koo gaañ noonu léegi nag ñu ni dañ koy rey sonal nañ ko bu baax bëgg koo rey waaye nag beneen frère am bi taxaw na ni kenn du ko rey moom waxante buñ ko woon xanaa kay ñu sàkkal ko pexe rek waaye rey moom kenn waxu ko woon muy laaw yi daal taxaw nag jëflante ñoom ñu leen nag dañu waxoon seen papa moom duñ ko trahir maanaam mën nañoo def sàkkal pexe Youssouf waaye duñ ko rey fekk nag Yahusa moom dafa bëggoon rey ko mais nag beneen frère am bi taxaw na pour kenn bañ koo rey ñu ni kon nu ñuy def mu ne bàyyi leen ma wax ak Youssouf moom it mu lal benn genre pexe bu ndaw rek pexe la mais mun na cee mucc daal di ko kon dañuy fexe ñu jël ko sànni ji ko ci teen bi suñ ko jëlee sànni ko ci teen bi bu ko defente ni ñi nga xamante ni ñoo fay jaar romb ko mën naa am sax ñu jël ko wala demee noonu ñu ko déedéet loolu baaxul Youssouf koy bu ko dañ koy rey rek fañ koy sànni moom day dee te nañ ko sànni ci teen boo xamante ni kenn du fa jaar ñu daal di xool teen boo xamante ni kenn du jaari foofu ci yoon boobu te teen boobu moo gënoon a naqari te teen boobu moo gën a xóot teen boobu moo gën a lëndëm moo gën a am profondeur ñu ni kon ci teen bi lañ koy sànni daal di dem nag ba gis ne teen bi moom bu ñu ko fa sànnee moom rek day dee ndax xiif dina ko fa rey dafa fekk yeneen ak yeneen ñu ni kon nañ ko sànni foofu mais laa wii moom li nekkoon projet mooy bu ñu ko sànnee ci teen bi mën na am mu sauvé waaw peut-être moom loolu moo taxoon quoi mais ñi ci des moom dañ ko bëggoon a rey mun leen mukk duñ ko rey léegi nag biñ ko jëlee ba koo sànni ci teen bi mun leen moom laa wi moom moo koy sànni ci teen bi waaw parce que da ko bëgg a sànnee ndànk maanaam bu ko sànnee sànni gu metti goo xam ni buy daanu mën na damm wala mën na dee wala
jiitu wala mu ne moom moo koy sànni ñee tamit daal di taxaw ni ñoom ñoo koy sànni ak ku nekk daal taxaw ni moo koy sànni ñu jël ko daal di koy dugal ci teen bi buñ ko dugalee ci teen bi nag mu commencé yuuxu moom Yuusuf ndeysaan mi ngi noonu sànni nañ ko ci teen bi di yuuxu di yuuxu léegi nag ci yuuxu boobu muy yuuxu nag comme que nitu yàlla la yàlla jël yuuxu boobu maanaam ngelaw loolu gis nga ngelaw li di ko envoyé mais ni di ko yóbbu ci yonent yàlla yàqu léegi nag ngelaw li di dem noonu mais léegi nag yàqu am na lu muy dégg mi ngi dégg li ñu sori mi ngi dégg li yonent yàlla Yuusufa di yuuxu ci biir teen bi ndax mi ngi koy sentir donc ñu taxaw génn gis nañ dëkk bi yëpp ngelaw dëkk bi yëpp poussière kon am na lu xew nitu yàlla la ñu laal donc nag mi ngi noonu ñu dugal ci teen bi daal di taxaw nag daal di ñibbi ñi ngi koy xas moom Yuusuf lu nekk wax nañ ko doomu kii nga xale bu amul yaay nga xale bu jirim nga donc sa papa gën ñoo bëgg moo tax ñu def la lii donc moo tax ñoom ñu jël ko rek sàkkal ko pexe dugal ko ci teen bi mais bu ñu ko dugalee ci teen bi tamit yonent yàlla Yaqub moom am na lu muy sentir ci yaram bi parce que sentir na Yuusuf yuuxu boobu muy yuuxu gaañu yooyu ñu koy gaañ am na benn ngelaw loo xam ne mu ngi ko koy indil ba moom am na lu mu sentir kon ñu yemale foofu waxtaan wi di leen joxaat dig daje beneen épisode wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu